الشيطان دا فاي خير لول غير تابيل تون بي تي بين تي نياري ميري بين مو دا دي ديف جيفو موم دا كاي ديف مو اندك غيفتل ولا نيغتل دو تي سلالال يالا عز وجل جيفم ولا بين مو دا دي كاي باي لو جيف جوباخ ييب مو دا دي كاي فات تاميت با يور بو ماغ غير شيطان دا فاي جخ جخال دوم ادم با باي لوكو اي خيتو توب يالا لو نني سارخي تي كان مو نيت ني غير راغال تابي تي ليغا خامتاني موم غيفتل لي بين دوغ واي لا بو ماك ci sheytaane dugg bi muy dugg ci doomu adamay da fay daldi war ci julit bi mu daldi koy moytu wa julit bu deggu ci bir yeenem du yitte wo li sheytaane di sanni ci bir xolam ci xetu ci xajal ba diko bayilo ay jëf ngir ragal tabbi ci li di ngistal ngir xol bu deggu bu tey da fay daldi yem ci mom bu nebbo wala bu nekk ci kër bi fik sak nekku ñi nak ni li di ngistal bokale la deganul daldi koy def waye ñel na ki gëm wala ku goor wala ki jigen ni mom dafa wara def lako yalla waral ci mom ci xéetu top yalla lu melni wote wala digg lu bax wala téré lu bon waye nak loolu yëpp tamit da ci wara tiit li di ngistal ngir loolu ben tabbi way la ben pexé la ci pexé yi nga xamanteni ci kala da koy def ngir gatchal doomu adama ba bayyi lako li di wote bayyi lako li di digg lu bax wala téré lu bon da fay yell ci julit mu daldi bayyi pexet bi nga xamantene sheytaan da ko koy def ak xeyti jax jaxal bum ko geustu way tamit bum ko jox ben yitte waye kay li war moy mu daldi laye bir ay mbokam bu gisse ci ñoom ñi ngi tagane li len war wala bok ñi ngi togu ci li nga xamantene mu dafa xaram doy na ko rek ni yalla xamna li nekk ci biir xolam ci selal ak bëgg laye bir li di jaamu yalla yonte yalla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jëf yëpp mu ngi aju ci yene wa nit ki lu mu jëf rek lay am kepp ko nak ki nga xamantene mom jagga day na ngir yalla ak yonentam koku gaddayam jëm na ci yalla ak yonentam ci lan ci payor wa tamit kepp ko xamantene dafa gaddaay ngir soxna mu bëgg tak wala lu mu bëgg ci aduna gaddayam jëm na ci lolu le moy du ci am yalla.